jërë ngeen jëf mbokki internet yi ak tiitaange ak njàqare juddoo foofee sa Maroc mu doon ak tremblement de terre bu xamante ne si ne nemmeeku nan ka fa jëm si guddi bi ay 23h11 amee lekk lan fa nemmeeku ak tremblement de terre ba tax na askan wa yëpp daa tiit bu mel ne nemmeeku nan ka fa sa ay ville yu bëree bëri su mel ne Agadez Rabat ak yeneen i ville xamante ne si ne rek nemmeeku nan fa boobu la yëngu-yëngu du tremblement de terre bu xamante ne si ne rek c'est la première fois ñu si bëri bëri ñu ko fay nemmeeku daanaka rek mu inseet bu tolloog si 6,8 bu xamante ne si ne amal nag fa foofee sa Marrakech ba tax na ay ñu bëri bëri am sa tiitaange amuk jaaxle ñu si bëri bi daal di génn rek li nga xamante ne si ne rek moo di yooyu la bâtiment pour rek ragal yooyu la bâtiment daal di daanu seen kaw mu am ak tremblement de terre bu xamante ne si ne rek tiital na leen trop foofee sa Marrakech mën nañ na sax c'est la première fois ñu si bëri bëri di ko fa nemmeeku bon fàttali ko tamit am nay doomi Sénégal yu bëri bëri nekk foofee sa Marrakech di fa daan seen doole xanaa rek ñu leen di ñaanal yàlla na yàlla andiwaat ak dal foofee sa Maroc ndaxte nag am bëri nay doomi Sénégal yu xamante ne si ne ña ngay daan foofee seen doole yàlla na yàlla def ak dal foofee sa Maroc.